xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD acte contre nature ak li nga xam ni moo di VIH sida li si français bi ñu jàppoon wax enquêteurs yi moom mi di ab étranger boo xam daan nañ koy teg loxo ci mbirum acte contre nature ak transmission volontaire ci feebar bi ñuy wax VIH sida moom mii day di wuy turu GM di ab jeune français boo xam ne mi ngi nekkoon ci réewum Sénégal ci Ndakaaru depuis bu yàgg ba léegi daan nañ ko interpellé ci cadre d'une délégation judiciaire ordonnée par le juge d'instruction du premier cabinet du tribunal de Pikine Guédiawaye bu ñu sukkandikoo ci information yu Seneweb bi nag daal moom JM ci boppam daan nay reconnaître les faits d'actes contre nature qui lui sont reprochés waaye dama daal di assumer li nga xam ne moo di orientation sexuelle bi mu am moom jeune homme bi nag daal daan nay avouer avoir entretenu des rapports sexuels ak lu toll ci ñetti góor ci dëkku Ndakaaru waaye ba tey ci loolu yi nag moom mi ngi déclaré nag wala sax mi ngi déclaré ni homosexualité nag daal mbir la moo xam ni autorisé nañ ko ci réew moomu jógee loolu kon bokk na ci li tax mu ko doon def waaye résultat yu nga xam ne nag daal mooy test de dépistage yi dañoo nekk nag loo xam ne dañoo positif maanaam di wan ni moom mi kon dafa am doomu jàngoro bi ñuy wax sida waaye moom JM nag daal daan na xam ne ni nekkoon na ci ak faju ba moom mi di xam ne ni doomu jàngoro moom mënatu ko wàll kenn JM nag daan nañ koy inculpé pour association de malfaiteurs acte contre nature ak transmission volontaire ci feebar bi ñuy wax VIH sida ak blanchiment des capitaux dañu jógee ci loolu ñëw ci wàllum politique réduction des comptes Moussa Bocar Thiam daan nañ ko yóbbu ci kanam haute cour de justice Diouf Sarr moom mi jamono ji kon mi ngi nekk en sursis commission des lois de la décentralisation du travail des droits humains daan nañu amal ab réunion lundi 23 février 2026 ci assemblée nationale loolee nag daal séance la boo xam ni ñu ngi doon ak xool li nga xam ne moo di projet de résolution de mise en accusation des anciens ministres ku ci mel Abdoulaye Diouf Sarr ak Moussa Bocar Thiam ci kanamu haute cour de justice ci travaux yooyee les commissaires ont voté à l'unanimité la résolution visant Moussa Bocar Thiam, actant ainsi une étape majeure vers une procédure judiciaire formelle waaye ba tey ci loolu yi kaaw ancien ministre bi de la santé bi Abdoulaye Diouf Sarr nag daal buñ ñu ko traité loo ci boobu lépp session li tax nag daal moom mi dañoo mujjee suspendre loolee ci ab manque de pièces justificatives lu jëm ci wàllum dossier Abdoulaye Diouf Sarr mi nag daal am na pièce boo xam ne kon moom moo leen manqué moo tax ba tey mujj ñu ko daal di xool dañuy jàll ci beneen xibaar muy kooru Kouthia bi nga xam ne ñu ngi koy diffusé ci M4 TV lan mooy dëgg ci retour bi nga xam ne humoriste bi daan na koy def depuis le début du mois du Ramadan série kooru Kouthia ñu ngi koy diffusé ci chaîne YouTube bi di M4 TV mu nekk ab apparition boo xam ne nag daal supporters fans yu bari daan nañ ci kontaan lool te gisaat humoriste bii di Kouthia nag daal muy turu Samba Sine daal di ñëwaat def liggéeyam comme ni ñu ko daan gisee waaye contrairement nag ci ñu ko bari xalaatee wala ni ko ñu bari gisee loolu yi nag daal du ab retour boo xam ne Kouthia daf ko daal di def waaye nag daal loolu yi ba tey Kouthia nekk guñ koo xam ne tane na ba wér pilig ngir mën koo def waaye chaîne bii nag daal dañoo jël ay ancien vidéo yu Kouthia di ko diffusé ci ab façon boo xam ne nag daal ngir soutenir acteur bii la ak humoriste bi waaye tamit ngir fàttale l'existence de l'un des pionniers de la comédie télévisuelle moderne au Sénégal d'après une source proche de l'artiste qui a été confronté à un accident vasculaire cérébral muy AVC moom mi nag daal mi ngi tane ndànk-ndànk ba tey ci même source boobee nag daal di wax nag daal malgré ab élocution encore un peu confuse il retrouve tout de même la motricité mais il n'a pas encore repris le travail loolu la daal di xam ne maanaam kon mi ngi tane ndànk-ndànk waaye commencé gul nag liggéey. Bis Ngoné di avertir wala di artu ki nga xam ne moo di Ouzin Keita ci mbirum borom ñaari tur yi di ko nag daal addu ngir ndax bokk na ci wala bokku ci mbirum góor jigéen yooyu de Bis Ngoné daal nay avertir Ouzin Keita bu baax a baax ci ab vidéo boo xam ni dañ koo gis ñoom ñaar ñi nag daal moom animatrice bi daal di lancer ab avertissement au comédien si jamais tu fais partie de ces réseaux tu vas en découdre avec moi loolu la ko daal di xam ne Ouzin Keita nag daal koy ton nag daal di démentir bépp implication boo xam ne moom mi ñu ngi koy tudd ci yooyu lay lobby ak yu ni mel l'influenceur sénégalais bii di Pa Assane Gueye lébu daan nañ koy gis ca brigade de gendarmerie de Kër Massar il y a quelques heures ngir nag daal moom mi mu doon signalé sàcc goo xam daan nañ ko sàcc téléphone portable am ci ay circonstances yu doy waar loolu bu ñu sukkandikoo ci déclaration yi nga xam ne daan na koy def incident bi mi ngi am jamono bi nga xam ne nag daal doon na jéem a atte ab xeex
ci loolu yi nag daal mun dama doon arrangé ab jàppante boo xam daan nay amoon waaye ci ginnaaw loolu nag daal ci laa gisee ni kon sama téléphone bi ci moom daan nay disparaître loolu yi laa di expliqué moom créateur di contenu bi nag daal devait ensuite se rendre maanaam kon ginnaaw ba dafa war a dem ca Diamniadio pour honorer ab engagement professionnel boo xam daan na koy am ci ay personnalité waaye ci loolu yi nag daal ci occasion boobee daan na dem ko ci gendarmerie ngir formaliser sa plainte ngir vol waaye d'après son recette les enquêteurs ont rapidement engagé des démarches ngir nag daal di localiser appareil boobee grâce aux outils de géolocalisation liés à son compte iCloud élément yu gendarmerie nag daal nañu repérer le téléphone celui-ci a pu être bloqué à distance et une alarme déclenchée facilitant sa récupération maanaam kon dañ koy bloqué à distance pare daal di def ab alarme boo xam nag loolu yi dañ koy déclenché mooy tax ko ñu daal di mën a récupérer téléphone ci nu mu gën a gaawee benn jege ñaari tiktoker bii nag daal ginnaaw ba moom moo dem kon ci fi nga xam ni fa la bërëb ba daal di amee ngir nag daal di entrer en position de l'appareil à l'issue de cette mésaventure. Pa Assane Gueye Lébou a salué la réactivité des forces de l'ordre, estimant que les enquêteurs disposent désormais des moyens technologiques efficaces pour tracer des appareils mobiles maanaam kon mi ngi leen sant bu baax a baax moom mi di Pa Assane Gueye gis nañ daal kon am nañ ay technologies yu am solo waaye tamit yu efficace ngir tracer ay appareils yoo xam ne dañ ko daal di sàcc. bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu jege lool ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo moom mii nag daal jamono ji kon entourage ñi nga xam ne ni mi ngi traversé ab période bu metti lool maanaam kon nag daal loo xam ne jamono ji mi ngi souffrir waaye tamit loolu yi daf ko affaiblir bu baax a baax animateur bi nag daal moom mii dafa lànk du lekk waaye tamit lànk la def ni du naan waaye yëmul sax ci loolu waaye daanaka nanguwul gis kenn maanaam kon nag daal dafa tëjal portam ñëpp bu ñu jóg sukkandikoo ci ay proches situation yooyu nag daan nay tiitloo lool ñi nga xam ne ñoo di famem ak collaborateur am yi waaye moo tax nag ñoom ñi nag daal ñu ngi woote kon ci discrétion waaye tamit di sàkku ñu daal di koy ñaan pour l'instant nag amagul benn communication officielle boo xam ni daan nañ koy def ci nature exacte de son mal mais ces proches nag daal jàpp nañ ni kon ab amélioration dina am ci gaaw a gaaw ci wàllum wér-gu-yaramam di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen